asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare su loolee nekk yéen a ngi am jàmm ak tawfeex ak xaalis bëri bu amee nag daanaka jàmm la solution TV la sa canal la sa chaîne la si kaw nga abonné wu boo abonné bu noppi nga def sa cloche de notification naka lañ koy defaree bidon boo duggee si seen YouTube bi bidon bi rouge bi ñu bind s'abonné boobu ngay cliquer boo ko cliquer pare dina génn benn symbole notification moom ngay cliquer boo ko cliquer ba noppi dina la génne 3 options nga tànn option bi si kaw moom daal la jëlloo moom mooy cloche de notification bu ñu jógee si loolu nag bala ñoo ñëw si émission bi tey bala ñoo ñëw si vidéo tey bi dañ fiy dawalaale benn pipe rek gis ngeen lii ma sol nii COMPTE ñoo koy ñëw waa COMPTE ñoo koy ñëw ku si bëgg rek incha allah rabbi danañ defaale numéro bi sax si suuf description bi mais naa waxaale numéro bi rek 77 962 22 46 boo mooy numéro bi boo si wootee rek 77 962 22 46 77 962 22 46 ñoo ngi nekkee Thiaroye lañ nekk Thiaroye poste Thiaroye si télé orisi bi boo ñëwee ba télé orisi bi rek si pharmacie jàmmalaay bi boo wootee si numéro bii ma la jox rek incha allahu rabbi dinañ la jël si dinañ la ñëw yóbbu la ba si place bi nga xool la ñuy liggéey macha allah boo ko xoolee moo bu ñuy importé daanaka benn la ndax liggéey bi set na sell na macha allah boo si bëggee rek ñëwal ba COMPTE boo ñëwee COMPTE doo rekk bi fi ñëwee woon kuñ masa ñëwal rek waaw kontaan nga boo demee rek waaw yaa da nga gis loo xam ne ni yaakaaroo ko fi woon waa COMPTE ñoo mel noonu dañuy ñëw macha allah loo bi moo nekk nii COMPTE li ma sol nii ñoom ñoo ko ñëw kii ni mu sol nii waaw defal nii waaw kii ni mu sol nii ñoom ñoo ko ñëw yére yi nii macha allah boo si bëggee rek ñëw wootee si numéro bi ma la jox nga waxtaan ak moom bu ngeen jógee si kàddu boo ñëwee ba pharmacie jàmmalaay rek ci poste Thiaroye boo fa wàccee rek incha allahu rabbi nga boo waatee dinañ la jël si indi la ba si moom mooy ñëw yére yéene buñ jógee si loolu nag ñu doog a ñëw seen vidéo tey seen vidéo tey mooy lan si tey lan la ñuy wax mooy PayPal lan la ñuy wax PayPal moo ko internet yi nga xam ne ñoo ngi nekk si internet bi di véhiculer xam nañ lan mooy PayPal benn mode de paiement la boo xam ne ni paiement en ligne la mën nga di si fay mën nga si di si jot xaalis mais PayPal moom noonu dañ koy ubbi boo ko ubbee pare nga associé ko ak sa carte crédit soit mu nekk Visa wala carte bancaire wala beneen carte du jël carte crédit comme crédit yi nii du jël yeneen kii mais carte crédit bu mën a carte crédit mooy carte yi dem ci bancaire yi yooyu lay jël mooy banque wala Visa wala beneen ak beneen Western Union yëpp da ngay jël PayPal da ngay jël mais ñu bëri dañu am jafe-jafe bu ñu koy ubbi ndax da ngay jàpp ne boo amul carte boobu rek mënoo ubbi PayPal mën nga ubbi PayPal sans autant nga am carte boobu noonu da nga koy ubbi boo danay ñëw wala naka nga koy ubbi ko pare ba utiliser sa PayPal sans autant nga am carte boo demee ba am carte nag mais moom li mu lay fay si carte la koy def nag mën nga ko ubbi nii en attendant di ci def di si verser say xaalis comme par exemple li ngay fayoo ko si internet bi comme ay TP1 ay Clickbank ay Amazon yeneen plateforme business yi nga xam ne ñooy seen internet bi di véhiculer te nit ñi di ci fayee ko xaalis si sur ligne en ligne mën nga fa jël sa compte PayPal def ko foofu noonu nga xam xaalis bi ñu lay fay si loolu noonu day dem si sa PayPal ngay jóge sa PayPal tamit di si mën di defaale say booster di si fayaale yow tamit li ngay fay si internet parce que booy def vidéo di ko booster da ngay fay loolu ngay fay tamit dañ lay laaj carte crédit wala carte bancaire wala crédit moom benn la rek ak PayPal dañ la koy laaj fekkee am nga PayPal boobu nag dina la ko yombal naka la ñuy ubbee PayPal nag sans carte crédit boobu mën a wax dinañ si ñëw expliquer la ko naka la ak naka nga koy mën a amee benn système bu yomb la tag gaaw ndax am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañuy dem ubbi ko ba mu des jàll mu laaj la carte crédit bi wala carte bancaire bi nga ne man kat aw ma ko naa kiite sama PayPal ba am ko te fekk na mën nga jàll si sa compte PayPal defar say paramètres si biir PayPal bi ba pare sans autant nga utiliser compte bancaire carte bancaire boobu mu lay laaj naka lañ koy defaree dinañ ci ñëw wala ko A au Z moo tax tey looloo nekk seen vidéo tey bala ñoo sori nag bu leen fàtte lii ma sol waaw képp koo xam ne ni bëgg nga si rek ñëwal fii ni poste Thiaroye fi lañ koy ñëwee fi la COMPTE nekk COMPTE lañ koy wax Ousmane Mbengue moo ko moom COMPTE numéro baa ngi 77 962 22
46 mooy numéro am boo ci wootee rek incha allahu rabbi di nga am lu dal sa xel dina la ñëw loo xam ne tamit boo demee boo xasee ba mu ñëwal la benn ñëw ba nga sol boo demee keneen ku la ñëwalaat doo ko sol parce que di nga xam ne ñëw yi am na différent ñëw bi da ngay teg ci temps xam li muy ñëw jël temps dafa li nga xam ne yow foo génnee ñu laaj la ku la ñëwal xam nga ñëw lan moo ci daax nga génn ñu ne kan moo la ñëwal te yow laajte woo ñëw par exemple mu ñëw ne xoolal li ma sol yow boo ñëwee ñëw bi mooy présenté boppam mais yow waroo présenté ñëw bi li nga sol moo war a présenté boppam mais yow waroo kaa présenté naka lay présenté boppam solo lu rafet lu masha Allah lu tegu si yoon boo taxawee nit ñi dañ lay xool xam ne yow mii li nga sol présentable na te dinañ laaj kan moo la ko ñëwal loolu nag moo neex si ñëw balaa neex nga sol ko génn ñu xam ne yow sol nga yére sol nga daal comme ni nga ko waxee sol nga aligné nga loolu moo neex si ñëw bul fàtte numéro baa ngi si suuf description bi boo fa demee rek di nga fa am même tamit lien PayPal bi ma lay wax boo ko bëggee ubbi lien bi danañ ko def si suuf description bi pour nga dem ubbi PayPal bi gannaaw boo seetaanee vidéo bi ba gis ni ñu defaree PayPal bi ba pare ba gis ko ni ñu ko defaree ba pare gannaaw boo seetaanee loolu ba pare nga bës si suuf description bi nga dem si suuf da nga fa fekk lien bi nga dem am na téléchargement par Google par Play Store am na fa ba pare tamit mën nga ko defar par Google dañu leen wan ñaari façon yëpp mën nañ laa wan ñaari façon yëpp wala tamit ñu wan la benn façon rek comme que téléphone ngay utiliser PayPal nag borom mobile bi mën na ko utiliser mooy borom téléphone bi mën na ko utiliser borom ordinateur bi mën na ko utiliser borom ordinateur bi naka la ko utiliser day dem si Google Chrome mu bind paypal.com boo ko bindee www.paypal.com mu génn mu laaj ndax da ngay inscrire wala da nga dugg sa compte bu la laaj ndax da ngay inscrire nga ne ko damay inscrire mu am lu la laaj ñu la laaj yi nga xam ne moom ngay ubbee compte bi bu matee ba mu des na carte crédit bi foofu gars yi di tàngee nag ñun foofu la ñuy ñëw génnee leen si loolu noonu nag nga koy mën a amee foofu la ñuy ñëw yow mi yor téléphone tamit ni borom ordinateur bi di fi muy jaar ba dem yow foofu ngay jaar ba dem benn la amul différent naka lañ koy defaree nag dinañ ci ñëw wala naka la ak na la mais lu ma leen digal yow mi nga xam da ngay ubbi PayPal bul télécharger rek application PayPal bi rek jaar PayPal direct si application bi bëgg ubbi PayPal boo demee ba mu laaj la carte crédit bi da ngay kale doo jàll demal Google Chrome ñun fa lañ koy jaaree Google Chrome ngay dem créer fa sa PayPal ba pare ñëw si application bi def ko si application bi installé ko si application bi utiliser application PayPal nii la mel boo xamul na la PayPal mel nii la mel lii la wan nii nag moom mooy PayPal pour nga xam da nga ko fekk si suuf description bi buñ demee ba agsi si defar bi da nga ko si gis fii nañ daw léegi nag léegi si téléphone bi war na PayPal naka la ak naka nga koy utiliser lii nag fii lañ koy defaree instant yi fi ma nekk ni sax si place bi la fii laay defee samay vidéo toujours mais lii moom masha Allah ba nga see am wootee si numéro bi ma la jox fekkee mën na ko jàpp si ni vidéo bi boo ñëwee si suuf description bi da nga fa fekk numéro am di nga fa fekk adresse email am tamit fekkee da nga ko soxla si adresse bi da nga ko fa fekk fekkee da nga ko soxla si numéro am tamit da nga ko fa fekk adresse email am moo ngi si suuf description bi numéro téléphone am moo ngi si suuf description bi fekkee sama wax dafa gaaw ba mënoo jàpp numéro am moo ngi si suuf description bi pour nga mën see jot bu baax kon nañ daw léegi nii rek ñu dem si téléphone bi wala naka ngay defaree sa compte. waaw kon ñu ñëw ak yéen seen vidéo comme ni ñu leen ko waxee rek waaw tey ñoo ngi def PayPal tey si PayPal la ñuy def vidéo naka la ñuy créer PayPal sans carte sans autant nga am carte ni ñuy def léegi dañuy def directement dem Google Chrome lañ jëm na Google Chrome fa la ñuy defaree suñu kii ne am nañ compte PayPal nag ma war leen ko fii ñun suñu PayPal moo nekk nii mu dugg fa war leen ko nga xool te ñun associé wuñu ko ak carte amul dara dem lañ tijji defu dara amagul dara daal defuñu si benn dara nañ ko ubbi rek bàyyi ko noonu en attendant gis nga ñun suñu PayPal moo ngi nii ñu def si kaw TNTV la ñoo lay ñaan nga abonné waaye si suñu PayPal la ngi nii gis ngeen ko 0 euro la def 0 euro bi ngeen gis noonu dollar bi ñu dem léegi kon war la yow naka ngay defaree sa PayPal ngeen def nii génn dañuy ñëw Google Chrome bu ñu ñëwee Google Chrome day fii ci barre de recherche bi ñu ñëw bind
paypal.com nga entrée buñ defee entrée buñ defee entrée ñu xaar tuuti paypal bi ñëw léegi ñëw na ni léegi ñu bind ouvrir un compte ñu bind bés doo bësee bu la neexee nga associé ko sa numéro bu la neexee tamit nga def ko ci sa compte kii nii sa adresse email yow fekkee tamit am nga ko bëgg associé nga associé ko sa email léegi buñ ñëwee dañuy ñëw fii mooy ni day bind connexion bind ouvrir ñu ñëw fii ouvrir un compte maanaam ñu dañu ubbi compte par exemple gis nga numéro de mobile ñu bind numéro boo dugalee sa numéro pare nga patienté tuuti des fois bi day yéex des fois nag mu gaaw des fois ci temps bu ñu lay may boo xawee yéex ba yéex nga bind nga def xalaat des fois mën na ko moom généré na boppam code bi code baa ngi nii léegi ñun dañuy def fa accéder rek léegi mu jàll léegi jàll na ñu xaar mu indil ñu yeneen émission yi ñu remplir ko gis nga da lay bind adresse email prénom yëpp la lay bindal ñu ñëw def adresse email ñu def ñu ñëw tey dañuy tànn bi ñuy tànn mooy sama kii bi dañuy tànn sama métro bi dañuy tànn boo ko tànnee moom day générer lu nekk ci kii bi nga bañ na bii ni modifier yow yaa juum xamoo dara taalukaay bi la wàññi ñëw jël solution TV bi moom généré na compte bi ñu xool voilà solution TV bi bañ na ko waa nañ xool rek ba xam ñu def solution nga généré na yëpp ñëw fii ni def fi sa nom ñu def Mohamed Diop mot de passe ok ñu def nii rek du compte boo xam ne ñun dañ koy utiliser dañ leen koy wan nii rek yi nga adresse email bi lañ ñuy signaler ne adresse bi ngeen dugal normal léegi ni ñuy def dañuy dem xoolaat mettre en jour de kii nii dem xoolaat adresse bu ñuy dugalaat waaw ñun dañoo bëri adresse email ñu jël élision optique bi xool ko moom da koy ubbi feneen def continue ñu xool voilà nangu na adresse bi nii ñu ñëw def ñëw rek wan leen ñu ñëw solution nga def nii bind sa tur tamit sa tur la fiy dugal yow mën na la général code mais général ñu code kon dañuy dugal code mais code bi nag gis ngeen si am na symbole yi mu lay woon fii mën nga bind ba pare mais bu amul symbole yi mu la fi indi nii mënoo wax ba sa code jàll symbole yi mu la indil nii gis ngeen ko nii i bi arobase dièse euro bi nii ak pourcent bi ak flèche bi jëm si kaw bu si amul rek yi mu la woon nii bu si amul rek sa mot de passe du jàll kon ñun dañuy ñëw tànn si benn ñu confirmer fii suñ code voilà gis ngeen nangul na suñu code dañuy jàll léegi moom élision optique bi la nangu ñun soxla ñu ko duñ ko enregistré ñu leen si wan nii rek buñ ñëwee dañ koy tëjaat Sénégal pays bi yëpp dañ koy remplir nga yëpp dala koy laaj yaay remplir numéro téléphone numéro d'identification yaa kuma fi de ñu def Dakar moom généré nañu ko code postal bi Dakar bi fi matut généré nañu ko Dakar papa nee na nekku fi bind fii Dakar bind fii Dakar Sénégal
fii Dakar bind fii Dakar Sénégal nga généré na yu si des yëpp gis nga code postal yi date de naissance sa date de naissance nag boo àggul moins de 18 ans rek sa duñ la nangul dara da foog nga yóbbu ko mu weesu 18 ans maanaam daal sa kii ay 1900 côté yooyu daal boo ko fa yóbbee rek maanaam sa kii bu moyen 18 ans bu ko moyen rek du jàll parce que ñoom ñoo ko liggéeyee noonu kon lan la ñuy def ñun day def 80 ñëw def 19 de juin 1997 gis nga 1997 voilà nee nañu am ngeen erreur ci gis ngeen ñoo ngi doog nangul dana romb nag mooy 18 ans boo mënee di créer ci sa kii ne comme nga romb ay 1900 yooyu noonu jëm kaw moo gën quoi mais boo duggee ay 2000 yooyu rek mën nañ laa bloqué léegi nag fii ngay ñëw mu laaj la ndax sa PayPal personnel la wala ñu bind démarrer fi ne nag la waaw kon nag comme que ubbi nañ ko pare ñu bëri nag fii la seen coow nekkee comme ni ñu koy waxee léegi dañuy ñëw rek ñu dem PayPal xool naka la ñuy def ba dugg suñ compte sans autant ñu def ci carte bancaire bi dañuy ñëw léegi de def nii dem ci barre de recherche bi ñu bind fa PayPal www point paypal.com bu ñu bindee www.paypal.com ñu enregistré xool la ñu am xaar mu ñëw bul fàttee abonné waale defaraat sa cloche de notification nag comme ni leen ko waxee waaw léegi nag gis ngeen ni bonjour solution TV bi moom lañ ubbi nii gis ngeen ni suñ compte PayPal moo ngi nii te pourtant dafa ñu si benn carte de amul benn carte bu ñu utiliser te gis ngeen compte bi ubbeeku na fii nga boo demee ba am sa carte bancaire fii nga koy jaare fii ngay dugg fii nii ngay dugg nii boo duggee boo cliquer nii nga xaar tuuti mu ñëw ok mu ñëw léegi nag nga daal di ñëw def enregistrer sa carte wala nga dugal sa compte bancaire yaay tànn léegi dañuy delluwaat suñu contact encore bu ñëwee gis nga fii ni ñu bind 0 bi moo ñu noonu yéen a ngi ko gis ni kii yaa ngi ni bay def sa enregistrer votre ou un compte fii nga koy enregistrer boo noppee ci lii nag ak kii bi PayPal lien bi mu ngi ci suuf description bi boo demee nga télécharger kii bi nga télécharger PayPal application bi nga def ko ci sa téléphone boo ñëwee nag compte bi da ngay dem compte bi nga xam ne adresse email bi nga xam ne si nga ubbi PayPal comme ñun solution TV la ñu ubbee woon PayPal bu ñu demee télécharger application bi ndax dañ ko am ba pare moo tax application bi si ngay jël mu laaj la ban PayPal nga si enregistré nga def si adresse email bi nga ubbee PayPal boo ko defee moom day générer PayPal bi nga si ubbi def ko si application bi nga xam yow dootoo nekk di dem si Google di ko fa fekk da ngay dem ci application bi direct di fa def say yëf tey nag fii la ñu yem ak seen vidéo di leen di jaajëfal bu baax wasalaam